Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produits wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nuyu di siyaare day fedd ci ndigal Sëriñ Cheikh di yebal Sëriñ Cheikh mi wala ko Sëriñ Moussa nag njabootu kër gi ak Cheikh Abdoulaye mu toog waxoon ne nañ ñëw fi yow yeesal si li ñu war a yeesal te fàttali yi seqoon démb ba lii di daal ak muy diggante Serigne Bassirou ak Cheikh Moussa ci diggante Serigne Modou Bène Serigne Touba boole woon te ci Serigne Bassirou liggéey Cheikh Moussa yi ña ko fekk ñëpp xam nañ lañ ko liggéey ci Sëñ Baara gannaaw Sëñ Baara yi ña ko fekk ñëpp xam nañ loolu dox
ba ngeen ne fii ak sa mag bi baax loolu dara mosu ñu soppi àddina dox ba ak si tey ngay jëwriñu Sëñ Tuubaa te ko doon jëwriñu Sëñ Tuubaa kon dañoo war a ne sa fekk doon si jëwriñ waaye rawante si jëwriñ jëw mi nag mu wax ne ànd naa mbooloo mi ak kër gi teg ko sa loxo di déglu sa ndigal tey wattu saytane xam nañ li nga seq ak ñoom te fas nañu yéene la leen ci war ci bay ak jëf dañ ko def ba mat sut nee na ànd gii muy ànd yow nag ànd wu ñoo yow naa la nii la maa naa la nga joxoon say kilifa lañ la jox joxe sa bopp te ba sëñ bi ak boppam loolu nga defoon ñu la seqoon loolu la wax ne def nañu ko ak yow tey jii suñ demee ba jamono soppi danaa nag ñu aj jëkkër jaari kër yëpp ak ñeneen topp ngir jëm sëriñ bi ñu ànd dikk bu fi yow seeral la ne mbooloo maa ngi nii ñu ngi nii say la waaye jamono toll ci ay xat-xat moo tax nañ ko war a defee defee buñ ko ni waaye na nga xam ne ñoom ñëpp dañu maase bu jamono tim ko dañ ànd dikk ñoom ñëpp fi sa kanam nga ñaanal ko su boobaa ay tànkam ma yorom ba mën a dikk fii yow noonu fa war a xam ne li ngeen seqoon xam ne lan ko téyel xam ne la nga téyeloon sañ Mbàkke may wajjuloon di sëriñam loolee nag fas yéene dara du ci ràppe ci moom dara du ci koy jëm njabootu sañu soog yi ni ànd ak njaboot yëpp ànd ak moom jëkk taxaw ci gannaaw ngir ànd ak moom ngir liggéey Sëriñ Tuubaa noonu lañu àndee moom te noonu la fas yéene ànd ak ñoom dikk say loxo na la noo ngi nii lii dikk ak tey la koo xam ne sant si la na mu gën a wér li ma ci xam sama kéem kattan naa ko si dara teel bu teel daal teel ko njaboot bi ndax yaay jëmmi sëñ bi tey te li ñuy sëñ ci yow lañ ko wut ci kenn kon nag yow mi ngi ko wut ci yow li ñu soxla di ko wut yaa ko yor nañ suñu bopp te léegi loolu gis nga gis nañ ko daal di def suñu kéem kattan ñun bëgg naa ànd ak bii yëpp ëllëg gën a jëm ànd nañ ko doon nañ doon nañ sama yaakaar bu baax di yëg loolu gis di yëg mbokk yi di wut ci man loolu lay na ci man la soññ yi ñu ci man amul lenn itam te na taal bi su ma ko tolloo leen kenn ku ne ci li ma di toog sama lépp kenn ku ci sa jaay kat yu ko wax rek jàppee dégg na ko war a dégg danaa ko jëfe na ko war a jëfe waaw station bi nga xam ne doon na digal ci doon na digal ci def ko nii te man ma xam sama bopp xam naa lii dama demee ci man loolu wéy na ci man ndax moo ab soññ rek la ci man ab soññ doo mën a ci man moo wax ne nit ki ko soññ ci la ko jeex kooku ba dimbali kon xam naa jotaay bii ak kam jóge xam naa mu ngi noonu ginnaaw moom sëriñ bi nga jëloon am moom la ñu sa amit tey ëllëg daan ko ànd ak yéen def suñu yitte jëpp sëriñ bi
la siy suñ kem kàttan ñu jëfe ko la ca des mu yéene ko fas ko ñu posté bëri ci léegi ñun bu baax a baax a baax lañ tëji dégg nañ kàddu yi gis xam nañ jëf ji li mu doon dama mënu wax sama xol sedd na ndax romb ëpp na loolu si man li ci am solo daal mooy sama soññu la rek lii ab soññu la bu rëy ci man boo tax buy tax mu gën a waajaat gën a takkuwaat gën a laxam saa yuwaat fii ne rek nekk sëriñ bi ci ànd ko yéen loolu rek moom jërëjëf gërëm na ko bu baax moo sante woon naa ko yàlla jiitu bi ndax waaye man doxal man gërëm dolli sant gërëm mel na fu mu toll woon rek day mel ne dama war a fàttali mu weesu ngir jëf ji non loolu la non tey bi dañ laa ko sax nga xam ne wut suñu am lenn moom tey ëllëg ñu ngi sant bu baax ñu ngi gërëm bu baax sëñ yooyu sëñ Darou Assane ma ne maa kër sëñ Darou Assane fii su ko yegg si waaw yéegal ne ñoo fi teewaale Cheikh yi daa fudus yëpp rek Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib couverture bu impact ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil